شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير keneen tisli nga gaaw wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal yàlla day mooy yow cant ci tolluwaay bu ne ak mbir mu ne boo farloo ci boo déggee keneen tisli yow nga gaaw wax ko yàlla musal la ci mettitu bëñ ak mettitu nopp yow ci sa bopp moom boo tislee dañ laa sant nga wax alhamdulillahi rabbil alamin li muy wax fi nag mooy yow ci sa bopp tisli woo dangaa dégg keneen tisli yow nag nga gaaw sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal loolu boo ko defee yàlla musal la ci mettitu bëñ ak mettitu nopp